Alaaji Malick sëriñ bu mel ni moom dootul am de. ku toll na yonent bi Cheikh El Hadji Malick fàtte boppam utal ko bis yàlla rus na jëmm ci. atmosphère bi ngay dund Tiwaawan nag. 4 heures du matin. 4 heures du matin. bisu gàmm. Tiwaawan rek la am. dañoo faa Maodo. daa gis ku tey daa gis ku sell. Seydi Hadji Malick du nit de. Cheikh Seydi El Hadji Malick Sabahul Ghayat, l'homme qui, de par sa plume et son encre, a réussi à combattre l'ignorance et l'exploitation de l'homme par l'homme. ngeen xam ne seen maam amul moroom. ñun lay Maodo gi nii yaa ngi nii fa min xaatu Malick yàlla koy may. taxawu ca. Cheikh El Hadji Malick de ko